ci ndigalal Serigne Mountakha Bassirou Mbacké yàlla na fi yàgg lool ci ànd ak wér ak ci ndigalal Serigne Amdi Modou Fall Mbenda Serigne Moustapha Ndiagne Serigne Abdourahmane Mbacké Gabon Serigne Baraka représentant xalifa général des mourides fii ci Gabon Cheikh Ibra Diop Xasida mooy amaat mbégte contentement di leen yëgal édition 2024 sant Serigne Touba muy doon vendredi le 2 août 2024 fii ci Touba Gabon Libreville muy doon bésub sant ak màggal ak delloo njukkal Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ak Cheikh Ibra Diop Xasida di amee fii ci Touba Gabon Libreville Cheikh Ibra Diop ne bés bi muy ko parrainé Serigne Moussa Faye Serigne Babacar Sarr taaliba Cheikh bu mag bi Serigne Lamp Thiam Baye Fall Serigne Cheikh Samb waaye daal di koy marraine soxna Aji Mbuub di madame Diop ak soxna madame Tëgg waaye Cheikh Ibra Diop ne moo ngi cay woo waa daayira Matlabul Fawsayni ci njiital Serigne Massar Gueye waa daayira Louis ci njiital Serigne Cheikh Mbeng waa daayira Serigne Saliou ci njiital Baye Ibrahima Jabaay waa daayira Serigne Fallou ci njiital Serigne Abdoulaye Seck waa daayira Borom Daaru ci njiital Aliou Sène di ca woo waa daayira Serigne Massamba Diop Sam ci njiital Baye Modou Diop waa daayira Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ci njiital Baye Cheikh Diak daayira Baye Fally ci njiital Serigne Bassirou Sarr waa daayira Njaareem ci njiital Serigne Mbaye Sène waa daayira Isbu Tarxiya ci njiital Serigne Matar Seck ak waa daayira Cheikh Issa Diène ci njiital Serigne Abdoulaye Thiam waa daayira Cheikh Béthio ci njiital Serigne Mor Thiam waa daayira Moustarchidine ci njiital Baye Ngagne Diop ak waa daayira Sabab ci njiital Serigne Dam Ndaw waa daayira Soxna Diarra ci njiital Soxna Aminata Gaye ak mboolem daayira yi nekk ci Libreville yépp ak ci Gabon waaye nag ca bés ba Cheikh Ibra Diop Xasida ne dañ caa fas yéene rendre hommage Serigne Fallou Bousso Soxna Diarra Bousso ak Soxna Ndey Binta Samb mbokk yi bés baa ngi noonu cant ak màggal Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ak jànkatu xasida bu mag bi di Cheikh Ibra Diop ne ma ngi cee woo mbokki taalibe yépp rawatina Serigne Khadim Diagne Serigne Pape Diop Serigne Cheikhouna Bousso Serigne Lamine Seck ak mbokki taalibe yépp bés baa ngi noonu le vendredi ñaari fan ci weeru août ci atum 2024 Touba Gabon Libreville ak Serigne Cheikh Diop Xasida ne mu ngi cee sakku teewaayu ñépp bàyyiwul kenn xëyit bàyyiwul fenn taxul Sayxu Bamba fàtte waxtu nattu ya di ñaari téeméer yu teg juróom ñett fukk ak juróom yu wóor loola di limu aayay Baqara te natt bu ci nekk rey na téeméeri góor yu xare